أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi dikkaat nañ ak yéen ci seen bu am solo bii muy le grand secret en wolof, muy seen bi nga xam ne moo leen di indil njariñ yu am solo yi fu waaye mën a nekk ci àdduna bi, moo xam ñu nekk ci réew wala ñu nekk bitim réew, ñëpp ñu ngi leen di waxaati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokk yi tey nag dañ leen a fas yéene indil benn secret boo xam ne bu ama am solo la. ñu bare bari ci mbokk yi di ñu ko faral di laaj, muy secret boo xam ne képp koo xam ne da ngay faral di am bët yuy metti, moo xam muy wànneen, moo xam muy feebaru bët bu mu man di doon, nga bëgg a tàggu ak moom, incha allahu rabbi secret bi boo ko teewloo bu baax te defe ko ni ñu koy waxee rek, incha allahu rabbi lii di feebaru bët di nga tàggoo ak moom. ñu ngi ko jëlee nag ci téere bu am solo bi muy Burdul Manaafi, di téere boo xam ne téere bu am njariñ la, téere bu bari ay secret la, waaye secret yi ci nekk yëpp nag day secret yoo xam ne secret yu wér a wér la. moo tax ñu leen koy indil par benn di ko partage ak yéen ngir ñun ñi ni koy jëfandikoo di ko jariñoo, yéen it ngeen mën kaa jariñoo noonu. waaye di la fàttali yow mi nga xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi, bu fekkee ne abonné goo ci seen mi nga abonné tey partage vidéo yi mu gën a yaatu, ndax vidéo yi ay vidéo yi njariñ kese la, te njariñ moom nu mu gën a yaatoo rek ci la gënee. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu listixaar, dañuy def listixaar à distance, foo mën a nekk ci àdduna bu boo ñu contacté ci numéro bi muy 77 684 28 28 des na la defal listixaar bu leer nañ, incha allahu rabbi. yow mi nga xam ne da nga bëgg ku la dimbale ci wàllu ñaan, incha allah boo ñu contacter rek dees na la ci dimbale bu baax a baax. yow mi nga xam ne da nga bëgg ci garab yi nga xam ne mooy garab yi neexal kër, mooy garab yi kattan yi di garab yi musxam yi, incha allahu rabbi jamono jii ñuy wax ak yéen disponible na. foo mën a nekk ci àdduna bi boo ñu contacter rek, incha allah dees na fexe ba nga jot ci. yow mi nga xam ne da nga bëgg ci jaaro yu am solo yi ñuy defar, moo xam muy jaaru bayra yi wala jaara ubbiku yi wala jaari wërsëg yi, bu mu ci man di doon, boo ci bëggee boo ñu contacter rek, incha allah rabbi des na li ci jàppale bu baax a baax. xanaa kon ñu fas yéene ñëw ngir leeral leen secret bi, muy secret bu mat a teewlu, di secret bu mat a def. yow mi nga xam ne amoo feebaru bët sax war nga kaa def, waxantuma ki am feebaru bët. képp koo xam ne amoo feebaru bët def ko, suñ borom dina la musal ci feebaru bët yi. képp koo xamante ni da nga am feebaru bët def ko, suñ borom dina saafara sa feebar boobu, incha allahu rabbi. secret bi nag baytu burdu bu am solo bii ngay jël, muy fama li aynayka in qulta ikfu fahamata wa ma li qalbika in qulta istati ayni. ak aaye alquran bii ñuy wax fa kasafna anka xitaaka fa basaruka al yawma adidun. muy secret bi ñaar yi ngay jël, baytu burdu bu am solo bii ngay jël, boo ko jëlee nga boole ko ak aaye alquran bi muy fama li aynayka in qulta ikfu fahamata wa ma li qalbika in qulta istafih ayni, ak fa kashafna anka xitaaka fa basaruka al yawma adid. lii ngay jéem a fexe bind ci aw kayit, mbindin mu leer. boo ko mënee bindee daa nag mooy li gën. bu fekkee ne fi nga nekk da nga xaw a am jafe-jafe daa, boobaa ngantu la, nga jël bigg footor nga bind ko. boo ko bindee da ngay jéem a tegale ñetti fan, bis bu ne nga bind ko, nga sëlmoo ko, maanaam boo nelawee ba yeewu mu njëkk ci say bët. boo koy sëlmoo da ngay fexe ba ndox mi dugg ci sa biir bët, nga sëlmoo ko. incha allahu rabbi doo ko def ñetti fan mukk te feebar ba tàggoo ak moom.
bu fekkee ne nit la koo xam ne amoo ko nag boo ko defee incha allah suñu borom dina la musal ci feebaru bët muy secret bu yéeme yéeme mooy bi ne indi doon tey di wax ne bul fàtte abonné te nga partage vidéo yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah